إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu site bi di Wassare Net di leen ñaanal liggéey bi nga xamante ni moom lañ taxaw di ko amal te mu nekk loo xamante ni day liggéeyal islam. Suñu borom defal leen ci li nga xamante ni moom lañ bëgg, comme niñ ko aadawoo sak waxtu wi ñi ñëw di ànd ak yéen ci ay thèmes yu wuute waaye yu am solo, waaye yoo xamante ni day dëppoo ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru Ramadan, muy weer woo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko barke, weer woo xamante ni ci la Alquran wàcc, chahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. tey nag ñu war a ànd yéen ci thème yooyu ñu baaxoo waxtaane. ñu war a ànd yéen ci thème boo xamante ni bu am solo la, ni at-tadaamunu fil islam ahamiyatuhu wa suwar, muy jëmmi dimbalante ci islam, importance bi nga xamante ni moom la am, waaye tamit ci anam yoo xamante ni moom lañ ko mën a defee. ginnaaw loolu ñu xam ne dimbalante moom daa nekk mbir moo xamante ni munta ñàkk ci jullit ñi, ndax suñu delloo ci Alquran suñu borom dañuy digal naan wa taawanu alal birri wa taqwa. kon ñu gis ne munta ñàkk ci bépp jullit, ndax jullit bi moom kase munta dund ci lu dul yeneen ni jullit jàppale ko. dimbalante nag daanaka buñ ko doon xamle rek, wala li ëpp ci borom xam-xam yi niñ koy xamle mooy nit ki na dimbali ko ci yiw, ab yiw na dimbali ko ci bam mën kaa def, waaye tamit ab ay na tere ko bam mën kaa bàyyi, te mooy dimbalante bi nga xamante ni moo gën. bu ñu xoolee am na borom xam-xam bu ñuy wax al-Mawardi, mu nekk koo xamante ni ku ràññe la ci islam, waaye nekk ku jàmbar lool. moom nee na dimbalante moom dañ koy xaaj ñeenti xaaj. muy bu njëkk bi mooy koo xamante ni day dimbali ba noppi di sàkk ku ko dimbali, te mu nekk lu am solo. beneen bi mooy koo xamante ni du dimbali waaye tamit du sàkk ku ko dimbali. ñetteel bi mooy koo xamante ni day sàkk ku ko dimbali waaye du dimbali. ñeenteel bi mooy koo xamante ni day dimbali waaye du sàkk ku ko dimbali. waaye yooyu yëpp bi ci am solo mooy koo xamante ni day dimbali waaye di sàkk koo dimbali. kon jullit bi noonu la war a def, bu gisee mbokkam mu tane ci am mbir mu dimbale ko ci, kon jullit bi noonu la war a doxee, comme ni ñu ko suñ aaya bi ñu wax léegi, mooy suñ borom diggal ñu ko. mu nekk loo xamante bu ñuy dimbale ci lu baax ak ci ragal yàlla, waaye ba ñuy dimbaleen ci safaan bi muy bàkkaar, ndax loolu nekkul lu baax. Ibnu Kasir aaya boobu da koy firee ne mooy nit ki fexe ba jëf yu baax yi mu fexe ba dimbali ci nit ki ba mu def ko, waaye mu fexe ba tere ko jëfi bon yi. te loolu mooy at taqwa gi suñu borom wax, muy wa taawanu alal birri wa taqwa. waaye tamit mu fexe ba tere ko ci jëf yi nga xamante ni baaxut, te loolu mooy tolloo li suñu borom di wax naan wala taawanu alal ismi wal udwan. kon loolu jullit bi war na kaa bàyyi xel bu baax a baax. te dimbali nag nit ki moom boo koy dimbali ci lu baax moom danga koy dimbali ci ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
moo xam wax la wala jëf bu mu ci manti doon na dimbali ko waaye lépp loo xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala daka tere moom ak yonenteem na fexe ba nit ki na dimbali ko ci bam bañ kaa def kon loolu mooy dimbali bi nga xamante ni moo gën buñ delloo ci alxuraan ba tey tamit nit ki mën na kaa dimbali ci maanaam boo ko na koy digal lu baax waaye di koy tere lu bon ndax jullit bi noonu la war a doxee ci ci moromu jullitam wax suñu borom subhanahu wa taala mi wax naan wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar kon tamit boo gisee lu baax loo xamante ni mën na cee jariñu na fexe ba dimbali ko ci waaye tamit boo gisee safaan ba loo xamante ni baaxut na fexe ba tere ko bu ñu delloo ba tey tamit suñ borom ci alxuraan mi ngi naan doomu aadama mi ngi ci perte maanaam doomu aadama perte na lu dul ñi nga xamante ni dañoo gëm yàlla suñ borom subhanahu wa taala di jëf ju baax waaye tamit di dimbalante ci dénkante dëgg waaye tamit di dimbalante ci dénkante muñ loolu mooy innal insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri kon nit ki mboromu julitam daka war a dimbale ci dëgg bu gisee loo xam ne def na loo xam ne nekkul dëgg mu ne ko kat li nga def jaarut wuroo kaa def waaye wuru kaa bàyyi noonu waaye tamit bu ko nattu dalee mu war cee muñ mu dimbale ko ci xamal ne ko kat danga war a muñ waaye bañ kaa bàyyi noonu wala mu naan ko wuroo def wala mu naan ko wuroo def nii danga war a def ne ba mu def lu ëpp te li gënoon mooy mu taxaw daal di muñ bu ñu delloo ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fekk muy wax xadis yoo xam ne day tettale maanaam jëmmi taawun wala at-tadaamun fil islam importance bi nga xamante ni moom la am yonent sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci benn xadis naan jullit bi ak moroomu jullitam dañoo mel ne ab tabax rek tabax boo xamante ni dañoo mujj daal di booloo lépp xam ne lépp daal di ràbbaloo xam ne munoo jël dara dindi ko ndax boo ko dindee rek tabax bi dana am nu mel kon jullit ak moroomu jullitam noonu lañ war a mel muy comme tabax rek ndax boo ci dindee benn mbóol tabax bi dana am nu mel kon jullit ak jullitam noonu la war a def di dimbalante waaye tamit ci jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax naan misaalu jullit ñi ci seenu soppante ak seenu yërmante ak seenu ñeewante mi ngi mel ne benn yaram woo xamante ni benn cër bu jàmbatee ak metti rek day mujj mboolem yaram yëpp da koy jàmbat lu mel ne jëmmi bët bi bu doon daa jàmbat ak metti day mujj jël yaram yëpp mel ne yaram yëpp moo koy jàmbat kon jullit ñi noonu la war a mel dañoo war a mel ne benn yaram rek xam ne lu jàmbat benn cër bu ci jàmbat rek day mujj yaram yëpp daal di jàmbat kon jullit ñi seenu dimbalante noonu la war a mel al imaamu Nawawi ay xadis yooyu doon na ci def taaliqaat yu am solo te mooy jullit bi mooy jullit ñi ñu soññante ci yërëmante ak ñeewante comme ni nga xamante ni noonu lañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ba tey bu demee ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis muy wax ne bépp jullit kat saraxe war na ko bépp jullit saraxe war na ko ñu laaj ko daan ne léegi jullit bi nga xamante ni amulum saraxe kooku nan la war a def mu ne kooku kon day liggéey ci loxam bu ko defee mu am lu mën a saraxe bu ko defee mu daal di saraxe jariñ ci boppam ñu ne waat ko léegi kooku bu dee munta liggéey ndax mën naa am gàllankoor yoo xam du mën a liggéey mu ne kon day dimbali koo xamante ni ku am aajo rek nekk ku ñàkk mu daal di koy dimbali kon foofu na gis ne jëfandikoo na fa dimbalante te mu nekk lu am solo ñu laayaat ko ne ko léegi bu dee munta dimbali nan lay def mu ne kon day digle lu baax di tere lu bon kon mu nekk lu am solo léegi ñu laajaat ko ne ko léegi bu dee nag boo gisee bu dee kooku nag maanaam digle lu baax léegi ni muy def mu daan ne kon day fexe ba du lor kenn bu ko defee mu daan nekk saraxa ji moom kon dangay gis ne xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na fi nit ki nga xamante ni gis na koo xamante ni daa ñàkk te aajowoo lool
bu ko mënee dimbali mu daal koy dimbali mu nekk lu am solo. buñ demee ci naan Ata ibnu Abi Rabah rahimahullah waxoon na wax ju am solo mu ne julli ñi am na ñett yoo xam ne dañ cee war a nemmeeku seen mboroomi jullit. ñett yooyu bi ci njëkk mooy bu dee dañoo tawat neen seeti leen, maanaam bu tawatee boo yëgee ne am na sa mbokkum jullit bu tawat na seeti ko. waaye tamit bu nekkee ci ay soxla neen dimbaleen ci soxla yooyu ñu nekk, buñ amee ay soxla neen dimbaleen ci mu nekk lu am solo. waaye tamit buñ fàttee tamit neen fàttali leen mu nekk kon ñett yoo xamante ni yu am solo la. ci biir ñett yooyu indi na ci buñ nekkee ci ay soxla ñu dimbali leen ci soxla yooyu. kon jullit bi war naa fexe bay dimbali moromu jullitam. am na benn waay dafa wax Daawud at-Taa'i mu ne ko dénk ma, waaye lam ko dénk dana ko dénk naa la ne ànd ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñooñu kat ñoo ñi nga xamante ni ñoo lay mën a dimbali bu baax a baax. kon mu nekk lu am solo. am na Abu Hamzata la Ash-Shaybani biñ ko laajee ne ko lan may mbokk ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, mu ne mbokk kat mooy ñi nga xamante ni dañuy topp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waaye di dimbalante ci ndigalu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. kon mu nekk lu am solo muy jullit bi kon war naa bàyyi xel bu baax a baax di dimbalante mu nekk loo xamante ni nag dafa war bépp jullit dafa war ñuy dimbalante di jàpp diine yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, téye ko bu baax a baax, aar ko bu baax a baax, waaye bañ kaa sàggane. di dimbalante ci maanaam ragal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye tamit di bañ a ngaayoo di bañ a xuloo, ndax loolu day tax diine gi day mën a suufe bu baax a baax, day tax mu mën a woyof bu baax a baax, ndax day tax nooni da leen di mën a jekku, day tax ba day saytaane day tax mu mën a jekku bu baax a baax jullit ñi. kon jullit ñi loolu tamit war nañ kaa bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu buñ ko defee si ni ñu mën a amee réussir, si ñu mën a amee najaax bu baax a baax, waaye si ñu mën a muccee seeni noon. waaye tamit buñ ko defee si ñu mën a seen xol yi daal di miinante bu baax a baax, lépp loo xamante ni daal nekkoon meññal si seen xol yi day mujj daal di deñ, te buñ ko defee ëllëg dana taxe si seen borom subhaanahu wa taala, ndax loolu mooy li nga xamante ni moom la seen borom digal. waaye tamit mu nekk loo xamante ni muy jaam ñi seeni mbir munta am najaax lu dul ne maanaam dañoo bennoo, maanaam seeni baat ñu bennoo, seen lépp bennoo, ndax loolu sax seeni mën a noter seeni noon bi seen lépp daal di bennoo, ndax loolu buñ ko deful rek dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy mën a suufe lool, te seen diine day mën a naxasaay bu baax a baax. kon jullit tamit war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. bépp jullit boo xamante ne da ngaa gis sa moromu jullit bu ñu tooñ na dimbali ko ci tooñ gën ko tooñ, waaye tamit ñuy fexe tamit maanaam di yërëmante seeni biir ndax loolu mooy tax ba diine gi fu mu bëgg a egg rek mu egg ko. waaye léegi gis nañ jamono léegi ji moom jullit ñi dañoo mel ne ay diggante jullit ak jullit day mel ne du nekk sax ay jullit ak jullit, day mel ne ab yéefar ak jullit ñuy ngaayoo. léegi jullit ñi ñooy ngaayoo, waaye léegi yéefar ñi sax ak jullit ñi léegi ngaayoo ñu, te loolu tamit jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu nekkul jàngale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye tamit nekkul jàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu gisee ay kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci jullit ñi, da ngay gis léegi jullit ñi ñaari kuréel yoo xamante ni dañoo ngaayoo, léegi dañuy gis jullit ñi bu ñëwee dañuy gën a yàq, waaye duñ fexe ba yewenal, te loolu yàlla suñu borom digal leen. ndax buñ delloo si alquran suñu borom subhaanahu wa taala mi wax naan wa in taifataani min al muminina naqtatalu fa aslihu baynahuma. kon ñaari kuréelu jullit bu dee dañuy xeex nañ yewenal seen diggante. kon loolu mooy jàngale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. kon nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax jullit ñi ak seeni moromi jullit ay mbokk naan, ndax innamal muminuuna ixwa, loolu suñu borom subhaanahu wa taala wax. mu tegaat ci lu am solo ne fa aslihu bayna axawaykum. kon loolu tamit jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax jullit ñi wur ñoo nekk ñoo xamante ni dañuy ngaayoo, te saa buñ xëyee ñi ngi sëgg ci waxi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye tamit di sëgg ci
waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi wëlbatiku ñoom ñu mel ne léegi ay yéefar diggante yéefar ak i jullit loolu jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax ndax suñu borom subhanahu wa taala mi wax naan waxtasimu bi xablillahi jamia wala tafarraqu kon ak tafarruq léegi moo am muy teqali ko te suñu borom subhanahu wa taala lim ñu digal mooy ñu ngoy ci buumu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te mooy diine gi waaye buñ teqali ko waaye léegi jullit ñi moom la suñu borom doon bañ moom lañ def léegi muy teqali ko kon loolu jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala tere na leen ko kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax ndax suñ ko defee rek ci ngay mën a not seeni noon waaye léegi day mel ne dangay gis koo xamante ni sax day nekk ci kuréelu jullit ñi bokk ci jullit ñi waaye léegi day dimbali ñi nga xamante ni ñooy yéefar ñi te mooy lan day fexe ba li nga xamante lislaam da koy tere ci biir jullit ñi muy fexe ba koy def li nga xam ne lislaam digal na ko mu wan ko ginnaaw te loolu mooy doxini yéefar ñi kon léegi day mel ne daa am ñoo xamante ni dañuy wax naan gëm nañ yàlla waaye jëfi jullit moom defuñu ko kon war nañoo roy ci saxaaba yi jiitu woon nit ñu baax ñi jiitu woon ci benn gën benn ndax gis nañ saxaaba yi yàgg nañoo ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xare waaye buñ demee dañuy gis ne dañuy man yéefar ñi te li leen ko may mooy lan dañoo dimbalante bennoo nekk benn daal di bañoo ŋaayoo ndax kat ak tàqali ko moom day waral ak doyadi bu baax a baax kon nag nit ñi julli ñi warañ cee bàyyi xel bu baax a baax ndax kat ci la mbir yi mën a jagee ci la lépp mën a jagee dimbalante nag boo xoolee bari na anam yuñ ko mën a defee muy melo yuñ ko mën a defee bokk na ci melo yooyu boo gisee sa moromu jullit boo xamante ni daa soxla alal na dimbale ko ci alal jooju mu aajowoo waaye tamit ci côté doole mooy ci côté liggéey soo gisee sa moromu jullit mu daal di doyal ci benn liggéey te yow am na doole goo ko mën a dimbalee na dimbale ko ci loolu waaye tamit war nañoo mën a dimbalante tamit ci wax muy bu dee dañoo laal jullit ñi maanaam yow mi nga xamante ni ab jullit wala ñu laal ab benn jullit ci biir jullit ñi yow tamit war na kaa dimbali ci soo mënee wax na dimbale ko ci na bañ a bàyyi noonu waaye tamit war nañoo dimbalante mën nañoo dimbalante tamit ci côté xam-xam muy nit koo gis na tane ko ci xam-xam na dimbale ko ci loolu tamit lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax kon bari na ay melokaan yu baree bari yoo xam ne mën nañ cee dimbalante ndax dimbalante moom fi ñu tëjee mooy la saxaaj ba waxoon rek daane maanaam dafa ba muy faatu waxtu ba muy faatu dafa dénk ko doom ñi dénkaane bu am solo muy jëmi xeej goo xamante ni daleen kaa dajale woon bimu ne waxee ñu dajale ko léegi nag ñoom nag damm ga da leen di të biñ ko dajalee damm ga të leen waaye nag bi nga xamante ni teqale nañ ko kenn ku ne day mën a jël benn daal di koy damm mu ne tëba rimaaxu isaj tamax na takassura wa isaf tarax na takassarat ahada am ni ko shaa'ir bi waxee rek ndax jëmi xeej moom boo ko dajalee moom pour nga jox ko kenn mu damm ko lu jafe-jafe lay doon waaye boo ko xasee ba teqali moom def ko ay benn pour mu damm ko day yomb lool ci moom kon julli ñi bu ñu dajaloo di dimbalante noonu lañuy mel seen noon bu leen song pour mu mën leen dana jafe waaye nag buñ teqali ko mu nekk ay benn moom bu leen bëgg a daane leen waaye tamit julli ñi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ndax léegi julli ñu bari buñ wutee ay masahib rek dañuy mujj di beñante wala leen ci ay masala buñ ko wutee rek mujj di beñante te loolu jamono yàgg la fi woon ndax ulama yi jiitu woon dañ daan wute ci ay masala waaye teewut buñ daan dajaloo nekk fenn dañuy nekk benn di dimbalante ndax ñoom ñëpp ay julli na ndax loolu génnewu leen ci al iman gi nga xamante ci nekk kon loolu julli ñi war nañ kaa bàyyi xel bu baax a baax kon xam naa dañuy wàcce foofu kàddu yi rek di jéggalu bu baax a baax lépp loo xamante ni jum na fi la ñu xam ne ci ndimbalu suñu borom la waaye tamit lu fi dëng ñoo xam ne ci madadi doomu aadama la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu